fas yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad ci tool Xaadim Rasul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبيه الكريم xaste fi xew ak i fen kuy mer di wax sa ayib suy bég di wax lu la saf loo xam ni lii gëmu ko xaste fi xew ak i fen kuy mer di wax sa ayib suy bég di wax lu la saf loo xam ni lii gëmu ko ku bég ci yow ni la yaa gën ñépp saa bu meree ci yow ni ñépp la gën wax say ayib wane ko doo daw baraw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam moo tax defal la nga man yow loo mënul bàyyi ko li xew ci ji jamono bon mat na fukki yëfëg yanant yal nanu mooy diglul ma nettali ko rëyëg kañaan ak dogug bokk ak di xas ku la gën fopp ak di yab ku la man ak jëw nit ak beru ko ak lépp te doo xama fay ak fecci wëllëre ak wayaani seex ak ku am ës lëf nga dem gane ko ak bëgg àddina ak saggan ci laaxira nag ak fàtte yàlla mu réy mi mat di fàttali ko la tax ña baaxoona baaxit mat na fukki yëfëg juróoma kës lëf xarit ndax yàlla séddenu ko muñ ak ngor ak diine ak fay bor balaa faya jot ak sàmm wëllëre ak nax nit ba xettali ko ak suufe ak wax ca suuf ak doylu ak bañ a xir ak toppatoo ndigal ak farloo ka feddali ko ak wàcc lépp lu bon ak sax ci lépp lu jub dalal di def mbaa nga fab say mbir te jébbule ko kon ñaan rek la ñu mën a def ñaan ko ci am du jeexal waaw alhamdulilah noo ngi koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu nu ñoo ñee jëkkoon ànd ak moom nu tàggu ca ñoom ànd ak ñoom jëm fu jëm mu jëme nu fu fam lañ jëme loolu rek laa ñaan jërë ngeen jëf noo ngi sant nag